rafetlu mbokk yi seen ànd ak seen télévision Lamp Fall am nañu mbégte mbokk yi ni koy faral di defee niki samedi bu jot bu 20h30 jotee l'invité de la semaine mbokk yi nag tey jii l'invité de la semaine am nañu mbégte dalal Cheikh Soukhali Cheikh Soukhali nag di ab ndaw boo xam ne dafa yëngu ci wàllu politique ak lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllu koom moom mooy président mouvement Soukhali Sénégal bokk it ci mouvance présidentielle di maanaam Diomaye président waaye it bokk ci jegeñaale ki nga xam ne mooy ministre Cheikh Tidiane Dièye di jëwriñ joor lépp lu jëm ci wàllu ndox mi alors monsieur Dièye alors monsieur Seye salaamaaleykum. maaleykum salaam sëñ Amadou maa ngi lay nuyu di la ziar di nuyu également tous les téléspectateurs de Lamp Fall TV man nag maa ngi tudd Cheikh Ahmed Tidiane Seye nekk président du mouvement Soukhali Sénégal mais en même temps aussi nekk tamit coordonnateur d'un programme de développement fële ci ONG Endagraf Sahel muy programme FIT programme Tekki sa Gox ak programme Soukhali jigéen ñi waaw donc maa ngi nuyu nag membres yi plateforme Avenir Sénégal bi ñu bëgg bi nga xam ne sunu mentor sunu leader mooy Cheikh Ahmed Tidiane Dièye moo ko jiite di nuyu également tous les militants aussi yi nekk ci Avenir Sénégal mais tamit tous les militants de Soukhali yi nga xam ne ñoo nekk ci bitim réew ci diaspora bi nekk tamit fii yëpp ci dans les départements du Sénégal. monsieur Seye waxoo ko léegi yaa ngi ci wàllu politique bi mais aussi sa xam-xam dafa màcc ci wàllu ONG ak programme ak yu ni mel alors tey jii bu ñu doon tënk kan mooy Cheikh Ahmed Tidiane Seye lan nga ñu tontu. waaw merci beaucoup Amadou laaj nga ma question bu difficile mais bon avant may sax tontu question boobu bëggoon naa nga permettre ma parce que man maa ngi la koy wax sànq ñu ngi may woowee Cheikh Soukhali te Cheikh Soukhali boobu jigéen ñi ñoo ma ko tuddee moo tax bëggoon naa nga may ma rek ma rendre un vibrant hommage à toutes les femmes du monde à toutes les femmes du Sénégal mais également à toutes ces femmes là qui luttent courageusement contre le cancer moo tax maa ngi ci di leen wax ne leen ne perdez jamais espoir vous êtes incroyable vous êtes brave et que ñun ñoo ngi ak yéen di lancer foofu également un appel solennel à l'État du Sénégal notamment les nouvelles autorités ñu gën a jàppale la LISCA bi nga xam ne moom mooy xeex cancer bi nga xam ne moom moo sonal jigéen ñi di lancer également les services li nga xam ne c'est les services publics ak le service privé ak personne bonne volonté boo mën a doon ñu jàppale LISCA pour que mu mën a faire face dans la prévention mais également dans la prise en charge de ces femmes malades merci. monsieur Seye mouvement bi wax nga ko créé nga ko mu nekk ab mouvement politique mais mouvement politique bi aussi dafa nekk mouvement boo xam ne mën nañu wax ne dafa jege ki nga xam ne mooy ministre Cheikh Tidiane Dièye di jëwriñ joor lépp lu jëm ci wàllu ndox mi waaye moom it jamono passé amit ab joxoñ woo xam ne joxoñ nañ ko tuuma ku mel ni docteur Cheikh Dieng est-ce que mënuñoo jàpp aussi que bokk na ci premier ministre yi gouvernement yi nga xam ne njëkk nañ doon cible ci wàllu ay scandale wala yeneen lu mel. merci beaucoup donc soo xoolee comme ni ma la ko waxee ñun dañu nekk ci wàllum développement pendant des années di dérouler ay programmes de développement jëmale ko ci wàllum jigéen ñi di coordonner ay programmes yoo nga xam ne ñoo ngi ko tuddee programme Soukhali jigéen ñi yoo xam ne c'est des partenaires espagnols ñoo ko financé tamit coordonner ay programmes yi nga xam ne dafay xeex wàllum émigration clandestine ñu ànd ceeg les partenaires allemands mais aussi coordonner ay programmes yi nga xam ne ñun waa ENDA ñoo ko mettre en place ay programmes yoo dañuy jàppale talibé yi jàppale jeunes yi pour que ñu mën a am benn insertion professionnelle donc loolu moo tax nag ñun ñu créer ce mouvement citoyen parce que dañu gis ne dañu am benn expérience ci wàllum développement di ànd di liggéey ak jeunes yi ak jigéen ñi ak ay organisations ñu ne pourquoi pas ñu contribuer à construire notre pays parce que gis nañ ne réew mi foo mën a jël composante boo mën a jël dafa am déséquilibre foo jël rek dañu gis ne yaa benn groupe de minorité bi nga xam ne ñoo ŋànk yëf yi pour mën a empêcher yeneen le grand nombre ñu mën a gis donc looloo tax ñu mettre en place ce mouvement tuddee ko mouvement Soukhali Sénégal élection yi nag bi mu ñëwee présidentielles yi jàll dañu recevoir pratiquement tous les candidats mais bi ñu recevoir les candidats yi waxtaan ak ñoom ci wàllum programme kenn mooñ ci doy muy le docteur Cheikh Ahmed Tidiane Dièye parce que gis nañu suñu vision ak suñu gëm-gëm méngoog naag bosam moo tax ñun ñëpp tous les responsables départementaux ñun ñëpp à l'unanimité ñu décider ànd ak le docteur Cheikh Ahmed Tidiane Dièye bu plateforme Sénégal bu ñu bëgg sans aucune condition jàppale ko ba nga xam ne moom ba mu demee au dernier moment aussi mu ñëw daal di ànd ak Diomaye ba ñu gagné élection yi. fan yii passé Ousmane Sonko di tête de liste bu PASTEF di seen tête de liste yéen ñëw na fii ci diwaan bu Thiès tubaarkàlla mobilisation bu mag en tout cas lañ ci gis
mais il se trouve que violence yi dafa doon loo xam ne tey jii ñu bari ñaawlu nañ ko ci langue politique d'autant plus que bi campagne bi dooree ak léegi ñu bari nañ jàpp ni violence yi dafa doon loo xam ne muy monter en puissance. Alors est-ce que aussi mënuñ jàpp ni que réellement yéen am ngeen ci une part de responsabilité quand je dis yéen je veux dire les leaders des coalitions les leaders des partis politiques. waaw merci Amadou peut-être avant may ñëw ci violence bi sànq posé nga ma benn question bu am solo xam naa boobu dama ciy tontu brièvement rek parce que yaa ngi koy wax ci kaawu docteur Cheikh Tidiane Dièye ak Cheikh Dieng que d'ailleurs le président Cheikh Ahmed Tidiane Dièye brisé na le silence le dimanche passé parce que daf ñu woo ñun ñëpp sa famille politique mouvement yeeg ak tous les responsables départementaux ak communaux mu ñëw waxtaan ak ñun dalal suñu xel te li mu ñu waxoon ñun gëmoon nañ ko parce que xamal nañu ne lii ñuy wax scandale ONAS du scandale nee na correction la jubbanti la dafa am waaju nga xam ne ñëpp xam nañ ko c'est le champion de la surfacturation donc loolu mu am lu mu def mu daal di koy jubbanti loolu kese la comme nag le dossier est pendant en justice ñun lu ñuy def rek mooy dañuy bàyyi yoon def liggéeyam waaye képp ku xam Cheikh Ahmed Tidiane Dièye bi nga xam ne depuis pendant 20 ans moo ngi liggéey ci wàllum bonne gouvernance di liggéey ci wàllum lutte contre la corruption ba bind ci sax livre bis bi nga xam ne moom Ousmane Sonko ñoo ngi ànd en 2015 livre bi mu bind ci lutte contre la corruption moom la ko jox pour firndeel ñoom seen compagnonnage donc kon kooku doo ñëw fal ko ministre au bout de 3 mois nga koy dégg ci yëfu ñàkk fay. su ma delluwaatee aussi ci sa développement bi nga waxee bi nga joxe léegi ci wàllu maanaam accusation yi nga xam ne docteur Cheikh Dièye def na ko aussi mën nañ jàpp ni que le ministre Cheikh Tidiane Dièye étant votre collaborateur vous a expliqué version am la mais aussi de notre côté aussi docteur Cheikh Dièye qui accuse avec des preuves est-ce que aussi foofu mënuñu jàpp ni que peut-être chacun avec sa position ou bien chacun avec ses preuves tamit. waaw loolu moo tax nag xam nga man su ma waxee dañ naan Cheikh dafa faral ak Cheikh Tidiane Dièye donc c'est pourquoi dañuy bàyyi justice mu leeral mbir comme yoon moo ngi dossier bi moo ngi ci yoon rek moo ko mën a leeral parce que ñun luñ ci mën a wax wala Cheikh Tidiane Dièye lu mu ci mën a wax duñ ko mën a gëm mais daal jàppal leen mooy làmb joo xam ne champion de la bonne gouvernance wala champion bi nga xam ne ci wàllum lutte contre la corruption mooy Cheikh Tidiane Dièye ak mbër bi nga xam ne mooy champion de la surfacturation heure bu ñu songoo rek coow li day bari mais nag coow li nag soo xoolee mën naa ne bariwul parce que saa waay da koy yëkkati dóor ci suuf ñu génne ko ci biti loolu mooy jubbanti léegi nag nañu bàyyi yoon dina leeral lépp indi na ay preuve na woon preuve yi mi donc justice Cheikh Tidiane Dièye également heure bu ko nekkee yoon soxla na ko moom it aussi dinañ ko déglu sénégalais yi dinañ xam fu dëgg fete waaw léegi dañuy delluwaat un peu ci wàllu violence yi parce que violence yi dafa doon loo xam ne man damay faral di wax naan wala boog ñu bari dañuy faral di wax naan yéen leaders yi am ngeen ci part de responsabilité su ma ne am ngeen ci part de responsabilité c'est votre façon de faire les discours votre façon de communiquer votre façon souvent aussi de même manager souvent le staff ou bien les militants est-ce que amu leen ci part de responsabilité aussi. waaw merci beaucoup question bu am importance nga ma laaj mooy ci wàllum violence yi ñun en tout cas ñun mouvement Suxali Sénégal dañuy dénoncer avec la plus grande énergie ces actes de violence parce que nag wax dëgg fa yàlla actuellement la veille le président Bassirou Diomaye Faye génn na ñaax askan bi ñaax les leaders politiques ne leen kat élection yi ñu jëm fête la su ma sañoon ngeen apaiser climat bi ngeen dem dérouler seen programme ku gagné ñu xam ne moo gagné waaye lii ñu gis ci début démarrage bi dañ koy naqarlu ñun parce que nag wax dëgg fa yàlla ñun suñu sañoon dañuy cultiver un débat d'idées fécond ñu waxtaan ci wàllum xam-xam ci wàllum programme mais quant à ñëw nag di prôner la violence ñun loolu dañ koy dénoncer beneen bi aussi nit ñi surtout les leaders yi nga xam ne dañu nekk ci yeneen coalition yi dañu war a xool ci le leader de PASTEF muy Ousmane Sonko kenn mësu ko dégg depuis ba mu nekkee opposition ba léegi muy wax lu ñaaw wala muy saaga wala muy nga dégg ay kàddu yu ñaaw mu génne ko ci la. aussi boo xoolee monsieur Seye votre candidat ou bien tête de liste Ousmane Sonko bi campagne bi commencé ak léegi daanaka jógul ci accuser ay candidats comme moom jógul ci di tuumaal wala soit di dingat yeneen ci ay candidats ou bien ay coalition ci yi nga xam ne moo jëm ci wàllu campagne bi. xam nga loolu c'est que soo xoolee Sonko dafay def animation politique soo xoolee le fait que mu cokkaas benn leader benn tête de liste ne ko amoo baccalauréat loolu day neexal campagne bi mais doo ko mës a dégg ci wax ju ñaaw kenn mënul génne Sonko nga dégg ko mu wax dans la politique
waaw léegi nag moo tax ñun li ñuy lancé en tant que président du mouvement Suxali Sénégal mooy député surtout les futurs députés dañu war a xam ñoom ku ñu doon parce que assemblée nationale soo xoolee dafa nekk ñoom dañu war a xam ne dañu war a dem pour liggéeyal askan bi pour nekk des députés du peuple te député wala un futur député dafa war a am culture du dialogue dafa war a am capacité de lecture et de discernement du baromètre social pour mën di def ay propositions de loi pertinentes di mën di contrôler l'action du gouvernement di mën di évaluer les politiques publiques mais un leader bu nga xam ne xamul lu dul saaga ak xeex nekkul député bi nga xam ne ñun moom lañ bëgg ñun mouvement Suxali Sénégal assemblée bi ñu bëgg mooy des députés responsables des députés par le peuple pas ay députés yoo xam ne dañu naan député Ousmane Sonko lañ wala député Amadou Ba lañ wala député Barthélémy Dias la non lu ñu bëgg mooy dañu cultiver un débat benn débat bi nga xam ne c'est un débat d'idées que le meilleur gagne te xam nañ ne incha allah kii di Ousmane Sonko nekk suñu tête de liste incha allah au soir du 17 novembre dinañ am une victoire éclatante. da nga wax léegi comme que monsieur Seye li ñu soxla mooy ay députés du peuple je crois que réew mi tey jii loolu la soxla te fa la ñu toll mais je trouve que aussi souvent les hommes politiques sénégalais seen maturité àggagul ci tey jii un exemple yéen ce que vous voulez à l'Assemblée nationale mooy une majorité et que ngeen am majorité à l'Assemblée nationale un de vos députés défier ou bien bloquer ou bien bokk ci ñuy bloquer une loi boo xam ne dafa jóge à la présidence de la République est-ce que réellement idéologie politiciens yi àgg na foofu ci stade bi ñu nekk nii. waaw xam nga soo xoolee Amadou ñun dañu ñëw dañu incarner l'innovation ñun soo xoolee dañu incarner la rupture soo xoolee depuis 1960 sunu dirigeants yi fi ñëw ñoom dañu développer benn stratégie de l'isolement mu nekk benn forme de domination benn groupe de minorité rek ñooy akimoo mbir mi loo wax ñu ne non lii yëfu état la yëfu lii la déedéet donc ba tax na même assemblée bi ñu mus di gis depuis longtemps mooy assemblée du pouvoir de l'exécutif lay doon mais bii incha allah du demee noonu bépp loi boo nga xam ne indi nañ ko fa dañuy ñaan député yi que mu bañ a nekk benn loi bu nga xam ne ay loi Pastef la wala loi ay sàmm sa kàddu ak ainsi de suite mais dafay nekk une loi sénégalaise donc ñoom li leen di ñaan moo tax ñu war a nekk des députés yoo xam ne dañuy am compétence xarañ mën di càmbar les lois yi ñu fay teg pour mu nekk intérêt du Sénégal l'intérêt général donc ñun loolu la ñuy prôné te incha allah sénégalais heure bu ñu joxee une majorité donc au Pastef dinañ gis ne dinañ wane benn assemblée de rupture muy assemblée bi nga xam ne moom lañ bëgg te slogan boobu aussi ñoo ngi sant le président Ousmane Sonko bi nga xam ne dafa sagal waa plateforme Sénégal Avenir bi ñu bëgg wax ne ñun assemblée bii la ñu bëgg moo tax ñoo ngi ko ci sant di ko ci gërëm di ko sant également ñu jox tamit sama leader mu yore tamit la communication de la campagne électorale. li jëm ci wàllu violence yooyu tamit bu ñu ci desee ba léegi wala boog ñëwaat ci il se trouve que li jëm ci wàllu campagne bi seet nañ ne en tout cas bi ñu commencé ak léegi. À la place de programme ce qu'on voit souvent mooy ay dingat ce qu'on voit souvent mooy ay accusations est-ce que vous croyez pas que nos têtes de liste même si c'est vrai que am na espace bu ndaw boo xam ne dañ ko réserver programme bi il devrait pas plutôt se concentrer ci wàllu programme bi vision yi jëm ci wàllu assemblée nationale bi ñu jëm. waaw man soo xoolee loolu laa gëm parce que ñun nag wax dëgg fa yàlla ñun defuñu politique juste pour ñëw di saaga wala di xaste. dañu def politique pour mën a apporter suñu contribution xam-xam bi ñu yàlla may ñu mën ko apporter pour tabax réew mi pour construire le pays moo tax aussi foofu vraiment damay lancer un appel solennel ñi nga xam ne ñooy tête de liste yi ak ñi nga xam ne investir nañ leen ci liste yi au niveau départemental ñu wax programme wax xam-xam bàyyi nag xaste yi ak saaga yi parce que violence verbale mooy indi violence physique te loolu baaxul ci biir réew mi et que le président Bassirou joxe na le tempo dañu war a apaiser le climat social Sénégal jàmm rek moo ñu jig donc moo tax nag nañu wàññi discours yi nga xam ne dañuy basé ci ay clivage ay xaste di ko basé sur des personnes nañu mettre le focus sur les programmes porteurs de développement ñun loolu lañ gëm ba pare aussi di ñaaxaat tamit l'État Sénégal surtout le ministère de l'Intérieur pour que mu jël ses responsabilités donc daal di sécuriser davantage les personnes ak les biens yi nga xam ne ñoo nekk ci convoi parce que soit mu nekk ci waa Pastef ak mu nekk opposition c'est des Sénégalais yi nga xam ne dañu investir seen xaalis mu ñëw di war a dem rencontrer le peuple c'est des Sénégalais ñoo leen di dalal kon donc ministre de l'Intérieur dafa war a ñëw renforcer la sécurité de ces convois là pour que ñu mën leen aar beneen bi également soo xoolee ñi ci bari ñu ngi naan sax politiciens yi et cetera mais dafa am des malfaiteurs yi nga xam ne dañuy profiter wu ci moment yi
pour mën a xool ne y a une tension entre Abass Fall ak waa Barthélémy Dias ñu dugg ci biir ñëw taal fii nga yaakaar ne camp bi la alors que c'est des malfaiteurs li leen soxal rek mooy créer ay tension créer ay coow ci réew mi moo tax aussi ñooñu lu ñu war a def mooy le ministre de l'Intérieur dem traquer également ces malfaiteurs ak fu mu mën a bokk nag que du mu nekk ci camp du pouvoir wala camp de l'opposition ñu traduire leen devant la justice et que ñu mën a vraiment teg leen ci yoon loolu lay lancé actuellement aux nouvelles autorités, notamment le ministère de l'Intérieur. Alors moi je sais aussi il y a un problème parce que ñu bari ci Sénégalais wala boog en tout cas des observateurs li ñu jàpp mooy da ngeen nar a am déception ci élection législative yi. Pourquoi? Parce que entre-temps bi ngeen faloo ak léegi 7 à 8 mois ñu bari jàpp nañ ni ils sont nombreux parmi les Sénégalais à avoir déception ci seen gestion ou bien peut-être la ñu yaakaaroon noonu lay demeewul noonu est-ce que ak élection yi naru leen am mbetteel. Non, merci beaucoup. Donc, je pense que Amadou laaj nga ma question bu am solo et que loolu dafay war a tax ñu war a mettre le focus sur ñun suñu référentiel bi suñu vision bi fan lañu jëmee Sénégal donc loolu dafa am solo parce que ma xamal la leen ñu bari ngay gis ñuy coow mooy ñi nga xam ne dañu nekk ci autour du puits te amuñu baat ñooñu rek ñooy coow di mbelelali mais qu'on se dise la vérité man mi nga xam ne dama nekk ci secteur privé nekk ci ONG yi fi ñu ni programme de développement soo ko mettre en place lu mu gàtt di nga def 6 mois wala 1 an pour mën a démarrer parce que di nga ñëw def mise en place des équipes recrutement équipe yi di nga ñëw mettre en place ce dispositif de suivi def say indicateurs def say test démarrer def say audit et cetera ainsi de suite loolu rek ça prend du temps waxaluma la ak réew donc ñu jël réew mi même pas 6 mois gars yi bëgg na coûte ko coûte que emploi des jeunes bii ñu war ko régler coûte ko coûte agriculture bii ñu am par exemple autosuffisance wala autonomie alimentaire coûte ko coûte ñu bëgg indi ay des résultats loolu mënul nekk soo xoolee jafe-jafe yi certes nag dëkk bi qu'on se dise la vérité métti na mais métti gi mu métti kenn teguñu ko fi lu dul système bi nga xam ne daf fi nekk depuis 1960 parce que soo xoolee problème yi dund yëpp mën naa ne système bi la donc loolu moo tax ñun ñu ñëw incarner la rupture sur tous les plans loolu moo tax ñun ñu ñëw daal di détruire soo xoolee systématiquement le système bi nga xam ne moom lañ fi bàyyi lu ñu woote mooy transformation systémique du Sénégal. Mais est-ce que c'est pas parce que aussi monsieur Seye du yéen a créer une tel espoir concernant la jeunesse surtout ba nga xam ne ñoom dañu yaakaar ni yéen bu ngeen yéegee rek daanaka ci 1 mois vous allez régler tous les problèmes parce que aussi vos discours étant des opposants aussi c'était tellement fort tellement soññee ndaw ñi ci wàllu espoir ba nga xam ne ñu bari dañu jàpp ni que bu ngeen toogoon rek rapidement le problème est réglé. non xam nga Amadou espoir bi ngay wax noonu ñun dañu ñëw fekk askanu Sénégal nekk ci désespoir total dañu ñëw fekk jeunes yi nekk ci désespoir soo xoolee jeunes yi nga xam ne ñoom ñooy la ñuy former yépp su ñu génnee ñii jël nañ jakarta yi ñii jël nañ gaal gi nga gis ñu bari ci réew mi amatuñu espoir mais le président Ousmane Sonko li bu war a njëkk a def ci campagne am mooy dalal xel yi mooy ressusciter l'espoir dekkil yaakaar donc loolu la def ci Sénégalais yi te bu mu ñëwee nag moom dafa opter pour la durabilité soo xoolee le président sortant Macky Sall xam nga moom 3e mandat moo nekkoon ci xel bi moo tax lu ne daf ko utiliser ay stratégie di changer fii di gonfler fii pour bëgg rek mettre tous les signaux au vert pour que ñu ne président bi il faut ñu may ko 3e mandat te loolu tegu ko ci dëgg tegu ko ci loo xam ne lii moo war a nekk pour la durabilité mais daf ko teg rek daf des stratégies ponctuelles pour mën a amaat 3e mandat donc loolu mooy feeñ actuellement moo tax nag président Ousmane Sonko wax na ko mën naa ne sax le premier ministre wax na ko Ousmane Sonko ak son gouvernement yépp xam ne leen xamal ne askan bi wax leen dëgg bi wax leen li ñu fi fekk parce que nag soo xoolee dañoo def ay plan d'action te planification nag c'est organiser des activités dans le temps et dans l'espace avec des moyens disponibles parce que mënoo nag dem di nduggi marché pour exemple la lay jox rek nga ne damay dem marché nduggi pour 3 régions ñu ne la woon nga jënd fii ñetti pomme jënd fii ñeenti pomme lii lay jar nga dem ba ci biir xam ne yow fi ñu nii li nga war a nduggi matul sax 2 régions mais benn région lay mat donc il faut que nga wax dëgg ñi nga xam ne ñoom ngay jiite te malheureusement
njiit yi ñu doon am à l'époque daawuñu wax dëgg lu ñu doon def askan bi mooy di leen nax def ay stratégie d'isolement loo wax ñu ne non lii affaire état la lii bul laal lii ñu waruñu ci wax lii secret défense la lii nangam naan Ousmane Sonko nag dafa ñëw bëgg fi jëlee système boobu indi fi lu bees mettre au cœur de la gestion le peuple sénégalais. mais loolu nag mënul neex nit ñi. c'est vrai qu'il faut informer des Sénégalais par rapport ak situation réew mi mais il se trouve aussi que monsieur Seye accusé à chaque fois sans pour autant teg fii sa loxo wala téye ab nit koo accusé présenté ko Sénégalais yi aussi dafay mujj noonu des accusations non fondées aussi souvent. waaw xam nga soo xoolee dafa am yenn yoo xam ne nag mënoo di ko def muy ànd ak coow comme nag mettre nañ benn cours bi nga xam ne moom mooy saytu lépp li nga xam ne ci wàllum koom la ci wàllum détournement teg nañ ko ñooñu seen temps bokkut ak temps wu ñun askan bi te aussi mënuñu lépp lu ñu def rek di ci communiquer mais daal li nga xam ne ñun jàpp nañu ko te jàpp ko mooy ñun ci suñu référentiel 2050 bii dafa am une composante essentielle bi nga xam ne mooy la gouvernance c'est-à-dire la bonne gouvernance boobu nag il faut que ñu éroger les principes élémentaires de la bonne gouvernance muy la transparence et la redevabilité Ousmane Sonko li mu woote mooy képp koo xam ne dénk nañ la alalu askan bi di nga ko leeral par force di nga rendre compte wala ñu jubanti la donc loolu nag pour ñu mën ko def il faut que le peuple sénégalais bi nga xam ne ñoo ñu wóolu jox ñu 54% ci élection yi ñu génn ci présidentielles yi donc moom moo war a am une cohérence politique dooleel ñu ba nga xam ne rupture bi ñuy wootee réforme majeure yi ñuy woote pour mën ko mën a am ay séparation du pouvoir képp koo xam ne rendre nga compte wala les institutions budgétivores yi nga xam ne teg nañ ko bi ñu mën leen supprimer il faut que ñu am une assemblée bi nga xam ne dañu ciy mën a gunge donc xoolal bi ñu bëggee supprimer le conseil économique et social et environnemental mais député Macky Sall yi dañoo bañ donc ñun moo tax actuellement lu ñu mën mooy durant la première année mooy càmbar li ñu fi bàyyi parce que nag on ne peut pas transformer une réalité qu'on ne connaît pas looy gérer de fekk nga xam ko donc soo xoolee sax looloo tax dispositif yi fi état bi bàyyi woon yépp soo xoolee ñun dañ ko fi bàyyi muy la DER muy soo xoolee yépp ay Prodac dañ ko fi bàyyi pour càmbar ko xool réellement quels sont les problèmes quelles sont les forces quelles sont les faiblesses su ko defee nag dinañ mën a ñëw nag xool teg suñu plan d'action prioritaire d'ici 2025 xool yan la ñuy maintenir yan la ñuy boole yan la ñuy consolider ak yan la ñuy supprimer te loolu pour ñu mën ko am il faut que ñu am une majorité à l'Assemblée nationale. mbokk yi ñu fàttali leen ni sunu gan di Cheikh Soukhali ñu fàttali leen moom moo jiite mouvement bi ñu duppee mouvement Soukhali développement sunu réew ñu daal di nag ñëw léegi ci li nga xam ne moo jëm ci wàllu monsieur Seye mbëkk mi ndax xam nga wàllu mbëkk moom dafa doon loo xam ne tey jii soxal na askan wi parce que boo xoolee fan yii pass sax am na lu tolloog téeméer juróom fukk ci ay ndaw yoo xam ne intercepté nañ leen encore ci waaxu réew na ma jaaxal na askan wi sa xam-xam màcc ci wàll wi d'autant plus que da ngay gérer ay programmes yoo xam ne dafa yëngu ci wàllu wi est-ce que tey jii monsieur Seye jàpp nga ni que immigration clandestine war na mën a dakk ci réew bu Sénégal. donc merci loolu sax dafa bokk sunu politique yi nga xam ne l'actuel gouvernement daf ko mettre en place pour mën a gën a jàppale ndaw ñi xam nga soo xoolee mën naa ne yooyu yëpp conséquence su emploi des jeunes rek parce que ñun soo xoolee sunu référentiel bi dafa am mën naa ne ñetti ponk yoo xam ne dañ ko bind en lettres d'or ci sunu référentiel bi Sénégal vision 2050 mooy wax naa la ko sànq bi ci njëkk mooy bonne gouvernance bi ci tegu nag mooy la question de l'emploi des jeunes xam nga ne yow ñun tey Pastef suñ tollee fii tey mën nañ ne c'est grâce ak jeunesse sénégalaise bi mu nekk jeunesse bi nga xam ne bu am fulla am fayda moo ñu fi teg te jeunesse bi lu tax mu teg ñu fi mooy dafa bëgg li doon am bañ a amati lu ñu bëgg mooy ñu am ay formation de qualité lu ñu bëgg mooy ku ci jàng ba pare am xëy toog fii tekki fii mais su nekkee nag da ngay jàng ba pare toog amoo loo def amoo accompagnement amoo stage amoo dara amul benn dispositif bu ñu la mettre pour nga mën a développer de l'entrepreneuriat li ci ëpp nag mooy créer désespoir boobu moo tax ndaw ñi ñu bari di jël gaal yi mais ñun incha allah am nañ des programmes yi nga xam ne c'est pour la jeunesse et avec la jeunesse te le premier ministre Ousmane Sonko soo xoolee dafa incarner l'espoir moo tax ñun suñu politique de jeunesse bi ñuy ñëw dafa am ay soubassement yi nga xam ne li ci jëkk mooy ressusciter l'espoir mooy dekkil yaakaar te suñu dekkilee yaakaar boobu li ñu ciy defaat mooy jàngal leen jàngal ndaw ñi ñu am des formations diplômantes des formations
yu nga xam ne c'est des qualifications am métier suñu paree nag ñu teg leen ci yoonu jub ñu toog tekki fii texe Ousmane Sonko sax yamul sax ci tekki fii texe la leen dig te soo xoolee loolu mën na ne parce que ndaw ñooñu di dugg gaal gi képp koo xam ne su jàngee ba pare nga gunge ko accompagner ko mu am une insertion soit mu def emploi salarié wala nga gunge ko mu développer l'entrepreneuriat teg ay dispositifs yoo xam ne comme DER la mais nag il faudra tamit ñu revoiraat yenn approche DER yi xool nan la ñuy mën a accompagner le plus grand nombre ba pare jàppale leen gunge leen mu am benn suivi au quotidien ndaw ñi dinañ mën a toog amaat yaakaar ci réew mi tabax réew mi parce que réew mi kenn mënu ko tabax ku dul ñun la jeunesse là mais il faut que nag la lutte contre l'immigration clandestine mu nekk une ultra priorité te noonu la ko suñu référentiel waxee mooy jox benn place centrale à la jeunesse sénégalaise. waaw mais xam nga problème bi mooy programme yi c'est bon mais je donne un exemple par exemple au temps de Macky Sall on avait vu ANPEJ on avait vu DER bi nga tudd sànq au temps de Abdoulaye Wade on avait vu Goana on avait vu FNPJ et tant d'autres est-ce que aujourd'hui mënuñ jàpp aussi vos programmes concernant jeunes yi pour ñu mën a toog ci réew mi du mujjee ci ndox maanaam échec par rapport comme ni yële meloon rek je veux dire. waaw non du demee noonu parce que Macky Sall aussi nag quoi qu'on puisse dire wax dëgg fa yàlla mënoo ñëw ne defu fi dara loolu il faut nga appartenir ci registre nihiliste yi pour mën ko wax def na li mu mën mais mënoon na def plus et que nag soo xoolee malheureusement ñi nga xam ne agence yi nga xam ne ñooy accompagner jeunesse bi malheureusement ñoom dañu bari ba pare ñoom ñëpp dañuy travailler tout en s'ignorant da ngay gis benn structure ci même département lu mat 4 structures nekk fa di accompagner même jeunes yi te du ñu ànd liggéey du ñu def mutualisation des approches du ñu boole seen doole seen i xalaat ñun nag approche bi ñuy def mooy incha allah heure bu ñu yàlla mayee ba ñu commencé am suñu majorité installé suñu assemblée ba war a présenter nag suñuy réforme majeure jëm ci ndaw ñi jëm ci agriculture surtout parce que soo xoolee le référentiel dafa jox une place centrale l'agriculture parce que ñu dañu bëgg une transformation systémique de l'agriculture boole ko ci ak la maîtrise de l'eau d'ailleurs docteur Cheikh Tidiane moom lañ dénk lépp lu jëm ci hydraulique incha allah d'ici 2025 dina lancer le programme phare les autoroutes de l'eau nga xam ne ndox mi dañ koy xàll fépp parce que Sénégal nag dafa yàlla nag dafa teral Sénégal parce que macha allah mën nañ ne 70% de la population ay ndaw lañu ay bras solidaires donc loolu dafa war a nekk une opportunité une force ñu gis ne yàlla may nañu des millions de terres arables ñu gis ne suñu borom aussi may nañu ci soleil 24 heures sur 24 lenn rek moo manqué woon mooy ndox parce que nag mënuñu bëgg am souveraineté alimentaire di ko wékk ci nawet boo xam ne 3 mois lay doon moo tax avec l'autoroute de l'eau incha allah dinañ mën di bay 24 heures sur 24 12 mois sur 12 mën a créer des richesses bay àll bi transformer ko développer l'industrie nit ñi toog fii ñuy transformer les produits su ko defee créer richesse jigéen ñi di liggéey ndaw ñi di liggéey Sénégal na te loolu la ñuy bëgg jox askan bi te loolu moo nekk suñu référentiel moo tax loolu la ñuy ñaaxaat encore une fois pour ñu mën ko matérialiser pour ñu mën ko doxal il faut que sénégalais yi am cette cohérence politique xam ne ñoom ñoo ñu wóolu defal ñu 54% donc nañ ñuy may une majorité éclatante ñu mën a dérouler programme yi nga xam ne dafay jëm ci wàllum xëy ndaw ñi te du ñu def lépp li nga xam ne ñee loolu ñu doon def la dina am nag certes yoo xam ne c'est des dispositifs c'est des structures yoo xam ne quand même donc ñu ngi jouer un rôle essentiel yoo xam ne lu am solo la les pôles emploi lu am solo la yooyu dinañ ko consolider am nañ ay forces ak ay faiblesses soo jëlee les établissements de formation professionnelle ñu ngi def lu am solo ci wàllum insertion des jeunes mais dafa am tamit ay faiblesses yu fa am donc incha allah dinañ dooleel ces cellules d'appui à l'insertion pour que ñu fexe de telle sorte que bépp jeune bu génn ci établissement de formation professionnelle yi ñu utal la liggéey topp la suivre la beneen bi aussi bi ci gën a am solo bi nga xam ne dafa nekk benn programme phare bi nga xam ne dafa bokk ci suñu référentiel mooy ñun dañu bëgg ressusciter les travaux publics de l'époque parce que dañu bëgg képp koo xam ne jóge nga ci centre de formation professionnelle yi am ay métiers dañoo bëgg fexe mettre cet ministère là wala mu nekk benn direction bu mag bi nga xam ne képp ku génn ci établissement yooyu moom daf lay recruter nga mën a nekk fonctionnaire mën a toog ci dëkk bi di liggéeyal sa réew. monsieur ñu ngi lay gërëm di la sant sa kàddu gu mujj. waaw sama kàddu gu mujj daal mooy maa ngi ñaan avant tout d'abord tous les acteurs yi nga xam ne dañu nekk ci wàllum politique notamment les têtes de liste ñu prôner un discours apaisant ñu dem ci élection yi ci jàmm ki nga xam ne mooy le meilleur gagné te xam nañ ne ñun suñu candidat Ousmane Sonko mooy le meilleur candidat moom moo am le meilleur profil moom la Sénégalais yi wóolu moom lañ bëgg bi ci tegu nag
di lancer waat un appel solennel au peuple sénégalais di leen wax ne pour que ñu mën a liggéeyal askan bi pour que projet bi kañ lay mën a am les résultats escomptés mooy ñu bàyyi ñu d'ici 5 ans ñu mën ñu évaluer xool réellement est-ce que rupture bi ñuy wax ci matière de bonne gouvernance am na wala amul est-ce que rupture bi ñuy woote ci wàllum justice am na wala amul est-ce que transformation systémique de l'agriculture bi ñuy woote am na wala amul emploi des jeunes bi nga xam ne dafa nekk au cœur de notre programme ndaw ñi jël leen jàpp seen projet bi yéen a ko moom c'est votre projet yéen ngeen ko mën a sécuriser nag mooy ngeen jàppale la liste PASTEF votel ko au soir du 17 ñu am majorité tabax réew mi beneen bi aussi maa ngi lancé un appel à nos cousins de PASTEF ñu gën a ibbeeku ñu gën a yaatal parce que soo xoolee ñoo ngi gis ces temps yi ñu baree ngi ñëw ci PASTEF mais ñi ci ëpp soo xoolee base bi ñoo leen naan sama waa ji ñoo leen dem PASTEF sinon ñun dañuy demal suñu bopp donc dañu gën a ibbi yaatal loolu ñi ci bari am na cas yu fi am du transhumance ñi nga xam ne ñëpp au moment Diomaye nekkoon ci kaso bi ñu bari dañoo ñëwoon jàppale ko donc ñooñu mënuñu wax transhumance donc nañu ibbi xol yi woo ñëpp Sénégal ñun ñoo ko war a defar woo képp koo xam ne am nga compétence am nga xam-xam am nga mën-mën nga ñëw dugal sa loxo ci projet bi doxal sa loxo sa vision bi pour que ñu mën a am un Sénégal prospère un Sénégal bi nga xam ne dafay soqaliku un Sénégal bu naat te loolu mën na ne nañu gën a wóolu le président Bassirou Diomaye Faye wóolu son premier ministre Ousmane Sonko et l'ensemble du gouvernement sénégalais mu nekk liggéey boo xam ne ñëpp la donc di féliciter également récemment Mimi Touré d'ailleurs def na liggéey bu am solo fële ci Malika daal di fexe ba le maire Talla Gadiaga ñëw donc ñoo ngi koy féliciter di wax ensemble rek incha allah dinañu takku daal di défendre suñu projet bi nga xam ne lenn rek moo ko tax a jóg mooy détruire le système bi nga xam ne moo fi nekk depuis 1960 incarner rupture bi nga xam ne sénégalais yépp ko gis seen bopp Sénégal bu nga xam ne Sénégal bu naat lay doon di ñaan également sunu famille religieuse yi notamment fi nga xam ne fa laa bokk muy waa Sëñ Baara yi ñu ngi leen di ñaan ñu ñaanal le président Ousmane Sonko ñu mën a am une victoire éclatante au soir du 17 novembre maa ngi leen di sant di leen gërëm di remercier waa Suxali Sénégal yëpp jërë ngeen jëf wasalaam. voilà mbokk yi kon ñu koy gërëm di ko sant sunu gan nekkoon Cheikh Suxali nag mooy président mouvement Suxali Sénégal bokk it ci mouvance présidentielle waaye it bokk ci jegeñaale kenn ci jegeñaale ministre Cheikh Tidiane Dièye di jëwriñ jor lépp jëm ci wàllu ndox ñu koy gërëm di ko sant di gërëm di sant toute l'équipe technique l'invité de la semaine ci beneen numéro jërë ngeen jëf salaam.